suñu mbokku téléspectateur u Jama TV yi ñi ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di ziare ñëpp di leen wax nekk na tey ñi ngi fii si cité Comico ci place publique cité Comico ñëw nag def si fi émission Nous dans Nous ak suñuy invité donc tey nag Nous dans Nous dañ ko wàccee jëmale ko ci place publique yeeg nañ ñu xaar marché yi nañ ñu xaar kër yi fépp foo xamante ne ay jeune a nga fa ñoo xam ne ñu engagé wu dinañ leen fekk si foofu ñëw waxtaan seeg yéen joxe suñu thème waxtaan ak yéen donc tey nag wéetuñu si bu ñu nuyoowee ba pare ñu ngi ceek ay invité yu yanji macha allah ku ci nekk bu jëlee micro présenté wu di nga xam moom mooy kan donc maa ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaare waa di bañ a téye micro bi lu yàgg ndax heure bi def ñu dab di jox suñu benn invité moom mu présenté wu moom mooy kan ak fu mu bàyyi ko muy Pisco. asalaamaaleykum sama gaay asalaamaaleykum man maay tudd Ninga Pisco from Wakam xam nga maay bëggee ñëpp di siyaar ñëpp xam nga instant yii nii maa ngi si Jama TV di bëggee ñëpp xam nga di kontaan sama gaay yi ñoo xamante ñoom laay jàkkaarloo si émission bi seetiv sama frère ak sama grand frère bi toog jàkkaarloo ak man ak Chacha ak sama sisio bi maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. di la dalal fii si Jama TV donc ñu ngi jox Chacha moom tamit mu nuyoo donc présenté boppam xam naa sax gars yi xam nañ ko bu baax ndax it ko dugg ci wàllu musique moom du ñàkk ni fans yeeg ñëpp dinañ la xam donc ñu ngi bàyyi Chacha mu nuyoo. bonsoir maa ngi leen di ziar ñëpp ñi fi toog ñi fi toogul ak ñi ngi seetaan ñëpp ñoo ngi leen di ziar di leen bëggee man la Chacha Lovo maa ngi dëkk Comico cité avion nekk ak sama grand Pisco moo ma dugal ci aar bi ma dem ba xam nga rek dugg ci maa ngi leen ziar yéen ñëpp ñoo ñëw ci émission bi kii Jama TV ñoo ngi invité tey ñoom ñoo xewle borom Nous dans Nous bëggee nañ leen. ndax si dalal fi tamit si Jama TV donc ñu bàyyi vieux suñu benn grand vieux moom tamit Wakaam la dëkk Wakaam la nekk te defe naa thème bi ñuy waxtaane moom wax dëgg yàlla am na ci wàllu lool moo tax it ñu invité ko tey ci plateau ci fii si Jama TV ci parc Comico bi ñu jox ko moom tamit mu nuyoo. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñu ma bokkal plateau bi di leen siyaar maa ngi tudd Vieux Ba dëkk Sinthia maa ngi fii si Jama TV ñuy waxtaan ci ponk yu am solo maa ngi leen di bëggee ñëpp di bëggee ñi ma bokkal plateau bi ñëpp bëgg naa leen lu bari yaa ngeen jëf. di kontaan ci yow bu baax ñuy jëm nag ci koo xamante ne defe naa ni kenn du ko présenté miin na caméra lool. te ku ko gisit di nga xam moom mooy kan muy suñu journaliste bu ñaawul bi nga xam ne damay sawar a bokk ak moom plateau tout le temps ndax moom moo may dundal ci plateau yi kon nag ñu bàyyi ko mu nuyoo Cheikh Tidiane Diouf ñu ngi lay dalal ci émission Nous dans Nous tey. rahmatullah taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di leen di baalu àq di leen di baal di jël sama nuyoo di ko jox ki nga xamante ni. moo gën a ndaw ci plateau bi ba si ki si gën a mag su ma waxee loolu sama xel day dem ci ñi ma ko séqal si sa maa ngi jël sama nuyoo di la ko jox di nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla may sama tonton bi maa ngi lay nuyu tonton Vieux di nuyu Pisco sama xarit koo xam ne nee naa waxam daal lépp lu fi am njëriñ mu ngi ci biir loolu yàlla moo ko bindee Chacha yàggu ñu xamante mais am na ñoo xam ne boo leen gisee rek xam ne nitu jàmm lañ yow ci nga bokk maa ngi lay nuyu. yéen ñëpp di leen di baal àq di leen di baal merci beaucoup. maa ngi kontaan bu baax si ñi nga xam ne tey ñoo fi daje di leen béggee bu baax a baax tey nag comme xam nga rek buñ nee thème actualité daf ciy baax te defe naa même bu ngeen nekkee ay musiciens am ngeen mot à dire ci li nga xamante ne mooy thème bi ñu indi tey. mooy thème bi nga xam ne immigration clandestin mu lëmbee jamono bi nag temps yi parce que gis nañ ne lu yàgg ci réew mi la yàgg na fi trop nit yi di ko def te à chaque fois nga gis ci ñuy dem duñu dellu si te terewul nit ñi di forcer di dem léegi nag loolu jaaxal na nit ñi ba nga xam ne même ci semaine bi ñu génn sax dégg ngeen fi li nga xamante ne mooy ñi demoon ba léegi kenn gisu leen donc ñun damay laajte jeunesse su Sénégal
fi ñu toll nii ak immigration clandestin lan la quoi parce que man li nga xam ne yaa ngi koy def di dem di uti pour am te wóoru la ndax di nga àgg ñu bëri loru nañ si ñu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan te terewul jeunesse bi ba léegi di bàyyi dëkk bi di dem tamit doy na waar damay jox Cheikh mu wax ci après ñu jox invité yi parce que xam naa ne am na ci mot à dire moom tamit. sister waaw li nga wax immigration clandestine da di benn sujet d'actualité boo xamante ne télé yëpp ñu ngi koy waxtaanee mais nag da nga trahir loi bi quoi man nee naa damay mujjee jox kàddu parce que man fu ñu tase daal del xool ki gën a néew xam-xam nga njëkk ko jox man bëggoon naa ñoom Pisco ñoom Sasa ñëpp wax ñoom vieux ma tibb ci seen wax waaw mais nag immigration clandestine même ñun bu dee école dañ ñu koy xaymal ci lenn ñu ne nit ëpp na di ko waxtaanee te du ñett yi mooy les causes les conséquences et les solutions waaw mbir bu ne dafa am cause am conséquence am solution mais nag daa am lu ma bëgg a alerter ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñàkkul am na ku toog nii jàkkaarloo man ci télé bi ne ñii nañ ñu may jàmm ci lu tax ndax dañuy naan depuis 2018 wala depuis 2008 ñu ngi waxtaanee immigration clandestine te amul solution amul pexe ma ne kii dem ci gaal gi responsabilité am kii dem ci gaal gi natoom mooy dem ci gaal waa Espagne seen natu mooy ñu dëkk Espagne mais ñun suñu natu mooy toog ci télé wax kon bu ñu kenn wax ne thème bi yàgg nañ ko wax te solution amul léegi nag il faut ñu taxaw ci benn mbir ban sénégalais moom mooy dem géej ban sénégalais moom mooy dem ne day dugg Espagne ngir li nga xamante ne mooy immigration clandestine du sénégalais yëpp parce que boo xoolee Sénégal mun nañ wax ne dëkku jàmm la ci benn pàcc mais dëkku pauvreté la ci beneen pàcc ban Sénégal mooy dëkku jàmm tey Sénégal ngay gis Afrique ba mu daj Sénégal rek ngay dégg ñu ne pays de la teranga kon loolu buñ ko doyle woon rek duñ dugg gaal Sénégal ngay gis boo paree ba pare ñëwal suñu kër ñu caayin kon ça veut dire Sénégal dëkku jàmm la Sénégal ngay gis dimanche jot nit ñi dem ci làmb ja dem seetaani Balla Gaye Modou Lo kon sénégalais boobu dëkku jàmm la mais beneen Sénégal bi am beneen Sénégal boo xamante ne boo si defee gëstu nga xam ne Sénégal bii moom mooy dem ci maanaam gaal gi barki démb dama romb benn ndaw ma ne ko ak sa tànku neen yi mu ne ma damaa amut daal kon ça veut dire kooku bu màggee est-ce que xelam du dem ci gaal ndax day naan fi man dëkk bi ma juddoo maanaam pauvreté la beneen yoon dégg naa Pape Djibril Fall mu wax lu am solo nee na léegi am na village boo xam ne amatuñu njëg jënd ak pâte dentifrice dañ koy def ci ay mbuus di ko jaay ñooñu est-ce que duñ découragé dem dugg ci gaal gi beneen affaire mooy tamit da ngay nekk ci dëkk boo xamante ne foo gestu maanaam gis ñuy ñaan gis ñuy yelwaan kon Sénégal dañuy jàpp ne dëkku pauvreté la kon tey su ma doon démarrer daal émission bi damay wax ne képp koo gis muy dem ci gaal jàppee ko ñaar ñi ku àndu tax sagom dem ci gaal ak koo xam ne dafa ànd ak sagom dem ci gaal mais man ki nga xamante ne dafa ànd ak sagom dem ci gaal man kooku awma ci moom solution parce que lu waay tey def rek war na ko utal sa bopp solution nit lu mu tey def na utal boppam solution mais man ki àndu tax sagom ndax fi mu dëkk maanaam dëkk ci dëkk boo xamante ne dafa métti dëkk boo xamante ne boo añee doo reer dëkk boo xamante ne maanaam boo amul dëkk ci kër gi maanaam ni ko kii doon waxee pakoti maanaam paaka ñëw nga daas yow yaay raxas kaas te yow yaay baas ci ngénte bi duñ la teg fenn diw ñëw na moom doo ko mës a dégg Sénégal boo fi ñàkkee diw ñëw na doo fa dégg boo tukkee xale yi duñ la gàttandu ñàkk boobu nag day tax ñu bëri dem ci gaal bi ba tax na daal ci gàttal pour je ne veux pas du tout accaparer vraiment le discours mais daal ci gàttal nañ xam ne immigration clandestine moom dëkk boo ko dégg booy classé dëkk bu ndóol njëkkeel ci dëkk boobu te loolu moo ñu dal ñun Sénégal. dégg naa li nga wax mais est-ce que raison de plus la raison la bu tax ñàkk nga wala amuloo ba tax nga war a mën a jël gaal pour tay la sa bakkan si géej gi loolu du raison man gëwuma loolu parce que fii lépp looy dem uti ji amaana boo toogee sa réew jéem ko fi ut mën nga ko am man gëwuma ay dëkk bi dafa ñàkk ak dafa ndóol te yow leer na la ne fi nga jëm wóoru la di nga àgg wala doo àgg tay la sa life ci biir géej pour uti non man d'accorduma si comme ni ñuy waxee ne dëkk bi dafa metti Sénégal metti na trop mais gis nga fi ku la ne commencé naa fi ak 50 000 francs di dem yàlla suturaal ko mais dama yaakaar ne gëm-gëm la rek
mais damay bàyyi Pisco mu ñëw est-ce que moom li nga xam ne Cheikh wax na ko lu mu d'accord la en tant que jeune. waaw man lu may tegal man moom franchement parler man Pisco awma envie sax pour débra def ko clandestin di dem man jamais de la vie man fu may toog nii franchement parler lu ma am franchement parler moom xam nga maa ngi si wàllu musique bi franchement parler si loolu laa nekk si affaire bi loolu laa gëm mais pour bouger ni pour affaire def parce que loolu laa doon wax sama benn frère bi démb mu ne affaire de clandestin yow est-ce que yow tey yi di nga jaar dem si affaire de clandestin ma ne ko man non franchement parler man lu ma si am moo boobu ma war a dugal pour def clandestin bi ma investir def ko leneen loo xamante ne daf may jàppale mu mën a def sama papier bi pour defar bu ma jël directement jël vol bi loo xamante bàyyi am sama papier normal moom ma gënal quoi man sama frère yi yëpp ñi def affaire clandestin bi dama leen di conseil lu bëri xam nga tegal leen mën a affaire clandestin moom xam nga du def boo xamante bàyyi da ngay jël parce que da ngay tayale sa life boo demee kenn xamul ndax di nga ñëw wala di nga dem ñëwaat wala je sais pas xam nga lool say famille dëgg la ñun jeunes yi xam nga dañu bëgg a gaaw a tekki nii xam nga franchement pour def loo xam ne jàppale suñu waajur jàppale suñu loo xamante mooy loolu xam nga mais affaire de clandestin moom lu ma gis moom franchement parler ñu jeunes yi man maa leen di conseil bàyyi nañ bàyyi loolu xam nga def loo xamante xaalis bi ñu dugal si affaire de clandestin ñu dugal investir ko leneen xam nga dëgg moom ma gënal quoi wala nga jàpp si xam nga def ci defaral sa papier normal jaar noonu man loolu laa gis quoi si affaire de clandestin yi quoi mais man Pisco moom franchement parler moom dinaa yàgg si kii bi moom mais clandestin ma du ma fa dugg parce que ndox bi moom mooy loolu franchement parler quoi. te defe naa message la boo xam ne en tant que jeunes yi war nañ ci déglu ndax tamit comme li ma wax Cheikh rek du ñàkk moo war a tax ngay jaay sa bakkan pour mun a am dara donc nit ku nekk mën nga am nooy utee pour nga am mais da ngay gis ñoo xamante ne ni ñaata personne ñoom ñoo dem si yoon bi kenn rawu ci yàlla nag dogal na. am na ñu dem yàlla réussiral leen tey ña nga fa di liggéey te xam naa ñooñu ci ñi gën a poussé ñeneen ñi di jéem a dem ci lañ bokk parce que la fa nekk carrément duñ la ko wax dañuy wax ne yow booy jëlal parce que affaire yi man yëg si naa ci jàmm maa ngi nii di liggéey maa ngi nii gëm loola loo xam ne da ngay sa xel day nekk ci man de Matar mais dem na te ñoo daan ànd te dem na ba mu ngi liggéey te mu ngi teral yaayam ak baayam man du ma fi bàyyi donc boo xoolee yow tey ñi lay fayeeku pour yóbbu la nekkul dañ la koy may gratuitement lu mu dee dinañ la laaj benn somme pour man somme boobu soo ci investir gëm ko yàlla mun na la dimbale nga génn ci mais tamit solution bi li Cheikh wax rek nit ñi yàgg nañ wax te terewul nit ñaa ngi dem léegi nag lan mooy problème bi vieux comme te yow wax dëgg yàlla am nga ci xalaat ci wàllu woowu ndax bu dul dala mool nga te war nga xam ci géej gi loo xamante ne defe naa ñun sax xamuñu ko si ñu bàyyi la rek nga indi si sa xalaat. di leen siyaar ñoo bokkal plateau bi yëpp di rafetlu seen xalaat waaye dama yaakaar nit ku ne bu gisee nen a ngi ñaata la ñu yóbboo nit ki ci gaal gi 300 000 lañ la yóbboo ci gaal gi 500 000 fa la yem fa la taxaw xale yi lan la ñuy wax barsàq wala barsa lan moo gën a métti ci kër àdduna nga yeewu say gis say rak say jarbaat sa yaay nga nekk taaw ci kër te mënoo yëkkati benn ñaar fukk boo leen jox pour ñu naan café dafa métti fii ku taxaw ne géej gi méttiwul la ngay wax lu la neex man damay liggéey géej fii ñuy dem nii trajet bi jaar naa ko man dem naa ba Maroc ma seet sama gaal Maroc ànd ak sama grand frère bu ñu naan Pape Sow moom fa njëkk a yóbbu ñun toog di napp kon man xam naa clandestin te du ci gaal yi mais lii gën a métti mooy doomu aadama bi nga nekk xale sama morom jóge Sénégal jël gaal dem Espagne oola téléphone ne la maa ngi Espagne mais keneen ku ci nekk ci ñun bu dee ñoom tamit boo amee 300 000 500 000 da nga ko fay def pour dem 300 000 lan nga ci mën a lijjanti fii Sénégal fii pour génn ci dañu waxtaan dëgg tamit bu ñu nëbbonte. bien nag nit lijjanti na fi ak 50 000 francs yàlla réussir ay projet 300 000 dara la de. dëgg la 300 000 la mais kii investir benn machine gaal di jar million ak lu teg. gaal kese 500 000 ak lu teg nga jël loolu jaay ko dugal ko ci clandestin pour dem géej lu tax loolu dañ ciy xalaat tamit xel du jëriñ boromam lu xalaat ñii di dem gënulu leen amatuñu choix dëkk bi dafa métti nañ koy wax dëkk bi ku ne méttiwul da ngay wax yéen ñi may waxtaanal nii tamit nañ leen waxtaan dëgg 300 000 mënoo ci am tous fii Sénégal moment bi ñu toll nii boo duggee ci marché yi États-Unis yéen a ngi gis Espagne yéen a ngi gis Italie yéen a ngi gis ngay jee nekk marché ambulant yi daw policiers yi ñëw nga ñor ko mel ni taxi compteur
am na loo xamante ne nii dem bu ñu nëbbante nañ leen waxtaan dëgg nit ñaa ngi nii di jaay seeni oto di dem dee fa nit ñaa ngi nii di jaay seeni gaal di dem dee fa tout rassemblement koo xam ne sama deret la mi ngi dëkk fii Gorom yor kenkaayeri bitikam bi lii ci na ci matériel lépp la jaay Espagne la dee ay mbokkam gisuñu koor ba fi ñuy wax ak yéen ni lu gën a métti loolu lan moo ko gën a métti am na loo xam ne maîtriser na ko am na loo xam ne maîtriser ko man vieux su ma toogee jàpp ma ci dara sama copain dem Espagne oo ma téléphone na ma vieux maa ngi Espagne waaye du ma def du jaayante ko parce que amatuñ choix nañ wax ci man ci li ma maîtriser laay wax muy domaine mool gouvernement Sénégal ñoom ñëpp dañ faux li tax dañ faux mooy mënoo jël plus de 100 et quelques bateaux ñu nekk ci biir géej di mbaal jën man vieux ma jël sama financement dem ci usine mu lebal ma ay millions ma jënd machine jënd gaal dugg ci géej gi gis bateau bi mbaal jël jën bi nga xam ne dafa juddu barki démb peel ko sànniwaat ko géej gi mu dee man ma nekk ci gaalu loo ca banta di napp di ut jën gis jën bu ndaw bi juddu démb di dee samay bët mu leer na ma ne lii di dee nii yëpp romb na ay tonnes kon donc mool bi bu demee jël frais war a fay banque PAMECAS ou bien crédit mutuel wala BICIS wala dara ñooñu duñ la may dara banque du la may dara ku ci ne ci ñun boo defee pare da ngay xam loolu du la may dara day ñëw oo la téléphone boo ko defee ñu indi huissier ñu dañ say bagage yóbbu olof nee na gàcce gu gàtt moo gën bu gudd nañ waxtaan dëgg xale yi dañu sonn dañu dee dañu fatta da ngay toog sax nit nga jënd benn kaasu café juróomi góor yàlla bokk ko Sénégal wax nga ko léegi Fisco wax na ko li mu wax bañu ma ko nangu naa ko sa waaye itam li mu wax bañu ma ko nangu naa ko mais tamit nañ xalaatu nit mooy gouvernement Sénégal lu jiit njaag ñoom ñooy njaag marine ngi fii surveillant yaa ngi fii bateau yu jógee ci biir géej guddi gi ñu ñëw ba ca tefes gi fii gaalu bante di taxaw ñu mbaal la fa ne lépp jël liñ ci soxla te ñaari jël nañ ci soxla li ci defam ñu peel ko sànni ko waaw loolu dañ ciy waxtaan comme émission baa ngi daw te jeexagul dañ dem ba si kanam incha allah dañ lay tontu bu boobaa lépp loo ma laaj ci mbirum géej bi ma maîtriser naa la ci tontu. am na fu ma d'accord am na fu ma d'accordul mooy fi ngay waxee dañuy jël jën yi maanaam mbaal ko génne ci ñaari jën sànni yi si des te mu am ñeneen ñu ko mën a utiliser jariñoo ko te loolu dafay rey gàncax day rey géej quoi donc loolu dëgg la li nga wax moom dëgg la mais tam dafa am loo xam ne vieux il faut ñu gën ci waxtaan. dëkk bu metti comme ni ma la ko waxee yàlla dogal na ñi ngi dem mais nañu ut solution bi mooy par exemple nee nga fii 300000 gën nga tuuti gën nga bëri 500000 ngay joxe mais ak 500000 vieux nit mun na ci am dara loo xam ne au moins mën na la jàppale nekkul ni xalaat bi tey gis nga ki yàlla jàppale mu dem si géej gi mu rëcc yàlla mën na bañ a doon yow loolu mu dal la pourquoi mënuñu xaar attacher vos ceintures bu jotee parce que am na ci ñoo xam ne liñ naan ala kuli al ku ñu togg sa reer foofu danga ko reer ji su dee gëm-gëm bu nekk ci yow la rek ak lu yàlla def ci yow balaa ngaa dee jot ci rek du jar ngay dem di tay la sa life pour loo xamante ni nii yow da ngay dem dund u dee ngay signé xamoo di nga yegg parce que leer na la ne yow sa ñaata morom ñoo ci dee ah pourtant ñaata jeunes ñoo fi nekk di débrouiller wu te dafa metti ci seen côté dañuy nekk ci seen biir kër di sonn am na ñoo xam ne bu ñu xëyee pour ndekki problème la waxaalew ñu reer ak añ te loolu yëpp dañ koy dund di jéem a fighting pour loolu gën mën a nu ñuy xeexeek loolu mais doo jël sa bët rek teg ko ci alaakuliyaal bu ma tukkiwulee du ma am tey ñaata moodu ñoo nekk Europe wallaahi billaahi am na ku ma ne boo ñëwee Europe sa yaram dafay daw billaahi mu ne ma dama am ñoo xamante ne dama dox ba yem si ñoom sama yaram dafa daw mu ne ma soo gisee li ñu yor di ko jaay boo ko calculer woon fii danga naan kii lii nan la ci mën bu jaree mu dund ci nan la ci mën a fajee soxlaam wala mu yónnee ci njabootam donc pour wan la ni ñoom turu Europe bi rek lu si ëpp moo leen di emporter ba yóbbu leen mais neexul de parce que pour nga am fa dund bu neex bi tax nit ñi di wax foog nga yàgg fa wala yàlla dogal nga am fa liggéey boo xamante ne ni mën nga ci téye mu dëgër pour nga mën a dund bu neex boobu mais à part loolu tey boo rayantee ba àgg tamit coono bu metti ñu ci ëpp moom la ñuy nekkee te du ñu wax dëgg ñi nekk fii donc kon dañu war a bàyyi xel yeewu ci côté boobu donc ma bàyyi Chacha moom mu indi ci li Vieux wax ak Cheikh Ty nga indi ci sa xalaat. seetaan yi fi nekk toog ñëpp maa ngi leen di ziar di leen gërëm di leen sant man moom sama objectif moom dafa am côté positif am côté négatif
xam nga comme li moom mool la nee na mool la man mareyeur la maa ngi liggéey Géegi Wakaam depuis 2020 ça fait bientôt 3 ans pas mal damay dem ay Kayaar ba ay Yoof di jënd ay jën maa ngi liggéey Kee Wakaam fii Aïcha la ma ñëpp xamee mais sama tur artiste Chacha Lova la mais pour wax la tamit man franchement Sénégal moo ma dàqal Europe man sama dëkk j'aime mon pays parce que je travaille y a d'autres qui ne travaillent pas mais mënuma concevoir les Peuls qui viennent qui quittent à Conakry qui viennent ici commencé kii taabal di jaay est ko di jaay gros ah yore 500 jënd gros tàngal di jaay geg ñu teg taabal geg ñu teg boutique geg di jaay fruit ñoom li ñuy am ah di kii di économiser est-ce que tu comprends ñoom dañuy économiser parce que ils payent pas la location c'est vrai parce que dañuy calcul la ñuy demee comprendre nga mais yow mënoo nekk jeune Sénégal nga excité wu bëgg ay téléphone 1 million ah bëgg yow jigéen nga bëgg ay cheveux 500 000 te doo liggéey bëgg lu yomb yor sa téléphone 1 2 3 xaaral ma xool ku ma mbaraan bu dee góor xaaral ma xool ku ma teg dil bëgg xaalis bu yomb yenn somme yi xaalis yàlla ñëw rek tawal ko xaalis da ngay commencer ci commencement bi au bas ba au gros ku munul muñ nag du muñ man loolu laa gis. Européens yi lan lañ li ñu ëppee mooy dañu defar seen dëkk ñun tamit nañ toog di defar suñu dëkk. man Sénégal dafa neex man su ma wàccee des fois je gagne 5000 par jour des fois je gagne pas des fois ma def livraison ci restaurant yi am 60 000 par jour te du ma liggéey damay dem taxaw jënd samay jën Yoof ay badèche 50 kilos kilo bu ne naa ci am presque ay 700 francs est-ce que tu comprends ma jox ceg mu dem du ma ci sonn mu yóbbu ko ci restaurant yi ñu jox ma sama xaalis fay ma somme ma am ci sama 60 000 presque 100 euros ma am ko benn heure. yenn saa ma xëy aw ma commande est-ce que comme maa ngi sant yàlla maa ngi lekk maa ngi naan ñi lekkul naanuñu moi je les conseille que ils n'ont qu'à commencer au petit boo amee sa benn 10 000 nga def comme bool li ñuy def wala ngeneen nga jënd say carax est-ce que comme jënd say ay affaire comme pël yi rawal leen da complexe boo ko defee doo dem man j'ai appris l'école j'ai fini mes études j'ai eu mon bac sama papa fayal ma def formation def douane aw ma liggéey ma viré dem def pêche. est-ce que tu comprends ma dem def pêche jànguma formation ma dugg am ku ma xamante mu yóbbu ma Wakaam may liggéey ma am ci sama teraanga lu ma yor pêche moo ma ko may. ma ubbi ci sama compte bancaire di liggéey naajement coolement ñeewuma kenn bugguma ñi dem Europe ñeewuma leen bu ma amee voie normale maa ngi sama passeport am sama visa via voie normale damay dem mais du ma yéeg ci gaal di dem di lor sama bopp te nga bàyyi ay famille tu es jeune. on se conseille bul gis xam nga lu gën a bon ci àdduna yàlla li mu gën a bañ ci àdduna loolu ñun africain mooy complexe nga gis sa morom def nii rek nga complexe ne da nga koy def kii dem na gaal rek tekki na ma dem kay sa wërsëg ak kooku bokkul sal baaraam ni ñu wutee noonu la ñu wutee ku nekk sa wërsëg foo toog mën nga ko am man dama gëm Sénégal fii bu ñu toogee tuuti ku amul visa doo fi dugg fii il faut ñu toog fi ñun jeunesse ñu liggéey bu desee tuuti nag ñun ñëpp ñu dem Europe nag tubaab bi nag ñooy ñëw Afrique nag jël suñu ressources yi liggéey Afrique toog fii ñun ñu nekk Europe fekk Europe amul dara boobaa ñun ñooy perte moi je vous conseille les jeunes sénégalais restez dans votre pays au Sénégal vous travaillez il y a des recherches des ressources naturelles ici au Sénégal on doit travailler il y a du pétrole il y a du minière il y a tout il y a des matières premières est-ce que tu comprends on n'a qu'à rester travailler ici si on fait tout pour aller en Europe les Européens vont venir en Afrique hein exporter nos ressources naturelles travailler l'Afrique tabax l'Afrique ñun ñu nekk Europe foofu fekk y a rien là-bas c'est tout ce que je vous conseille wasalaam. temps bi bu ñu ci yokkaatoon 1 heure de temps sax du doy parce que gis naa ne am na lu des loo xam ne sax génnul mais heure bi moo gaaw parce que man dépassé naa bu yàgg sama heure mais franchement li nga wax tey ne ñun médias yi dañoo ragal du ragal ñun waxaguñ fi loo xamante ne. pour man boog ci plateau bi ñu toog nii ay conseils yu ñu joxe la yoo xam ne tamit doo toog en tant que média ngay pousser nit ki naan dem leen te nga gis ni yow ñiy dem ñëpp ñi ngi ci loru indiw ñu ci am na ci ñoo xam ne indiw ñu bakken donc li ngeen bëgg maanaam dañuy indexer directement le président de la République pour wax ko ni ko nangam ak i nangam ñun ñaan rek la ñu mën a def comme ñëpp te président aussi comme ni ñu ko waxee rek. moom mi yore ay ministre am na xool entourage am ñi nga xam ne tey ñoom lañ dénk wàllu mi jëm ci mbirum géej muy pêche bi donc ñooñu ñoo war a gën a saytu lan moo tax exactement nit ñi di dem te ba léegi nangu ñoo toog lan mooy problème bi loolu jaaxal na ñëpp lan mooy problème bi
donc ñoom nañu xool problème bi fan la nekk liñ ci mën ñu def ko mais du yem ci ñoom kese ñun tamit ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy kilifa kër yi ñun it dañuy ñaax suñu njaboot ci loolu nekkul média rek ñoom ñoo war a dem pour ñu wala ñoom ñoo war a wax wala président de la république ñëpp ñoo war a mun a joxe seen mot à dire ci li nga xam ne mu ngi am tey man bu ma ci amul mag aw ma ci sœur aw ma ci kenn ku ci dem mais di nga ci dëkk ak nit koo xam wala koo mës a xam sax mu dem ci mu metti la. yow mii di yaay. mu metti la waaw. jël sa doom nga fayal ko mu dem. waaw déjà mais papa jël doomam fayal ko mu dem. mais waaw ñi ngi koy def. ñi ngi koy def mais nag loolu moom nañ ko bàyyi xel ni. mais lan moo tax ñu koy def. nañ ko bàyyi. mais lu tax ñu koy def. bu ñu jël rek jàpp ni Macky Sall bu waxulee rek wala dara ñun dañu war a mun a tayle suñu bopp. waaw xam naa ne vieux moom yow duñu mës a d'accord seen yaay moo leen di ko may moo fi nekk. parce que li ñuy gëmloo seen yaay loolu amul. loolu amul man gis naa ñoo xamante loolu amul man gis naa ñoo xamante ni lu si bëri boog amul. gis naa si ñoo xamante ni seen yaay seen papa ñoo leen ciy poussé léegi bu demee ba des fa ñoom lan la ñuy wax askan bi loolu jeex na noonu comme ça mais irresponsable weesuwul loolu. ah mais irresponsable weesuwul loolu ñun daal li ñu mën a def mooy ñaan gouvernement bi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk suñu jeunesse bi nga xamante ne ñi ngi fii si réew mi ñu dimbale leen jàppale leen nekkul si côté pêche kese nekkul si côté napp kese ci bépp domaine bu nit di liggéey te jeunesse bi mën si jàpp ñu mën leen jàppale ñu mën a dem si kanam ba toog si réew mi liggéey ñu def ko man de loolu laay ñaan ba nga xam ne képp ku ciy jóg di dem ci voie normale ngay jaar ah nga nekk si jàmm nit nag fa nga war a deewee kenn mënu si dara mais nit ki bul sabab lu dara comprendre donc ñun tey loolu moo nekkoon thème bi nga xam ne moom lañ indi ci immigration clandestine parce que gis nañ ni franchement parler temps yi liy dem bëri na te jeunesse bi rek ñooy dem nañu xalaataat suñu réew déjà réew mi bis ko yow tamit damay tëj gis nga xoolal déjà réew mi rek dañu soxla jeunesse bi jeunesse bu amul si am réew ma du dox waaw nañu delloo si suñuy xel te xam ne nit ku nekk fa nga nekk yaa ko mën a defar loolu kese la donc ba tax na moo taxoon ñu jël thème bu mel nii indi ko pour waxtaan si nangul nañ la nag say xalaat bu baax parce que ku ci nekk ca niveau ba ngay waxee dañ la koy nangul kenn mënu la blâmer benn côté mais duñu d'accord ak yow à 100% ci li ngay wax donc Cheikh tamit ñu ngi ñëw di la remercier bu baax ndax tamit franchement dañ ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg ya te franchement moom franchement jàpp nga bu baax ndax it non exemple la rek non yaa ngi si ginnaaw di liggéey lu rafet loo xam ne amaana kenn gisu ko donc yàlla na la yàlla jàppale yàlla defal la li nga bëgg nga dem ba yore sa média bopp loolu laa lay ñaanal yow boo amee ma am macha allah ju fa ñoo ko bàyyi maa la taggee loolu. vieux kontaan naa ci yow bu baax ndax it dama la woo rek mbéykee dama koy remercier parce que moom tamit franchement moom lépp ci moom la jaar moo ma booleeg moom te dama ko woo rek mu disponible amul benn problème ñëw defal ñu lii loolu yal na la ko yàlla fay te lépp luy sa mbébét yal na yàlla jaarale saafaraal la fi ba doo waxu demati kuy dem sax toog yàlla mën na lépp non yàlla mën na lu ne te yàlla na ko changé incha allah donc di remercier di li kontaan bu baax ci sa teewaay fii Chacha yow it comme niñ ko waxee jigéen ju man góor nga macha allah joxe nga fi exemple yoo xam ne jigéen yu bari war nañ ci jël loolu kese la gëm sa bopp rek la gëm sa bopp rek la tey da ngay xalaat ne fa Sonko dem di xëccu yow mën nga faa àgg président de la république fam ne mën nga faa àgg jomb la ku si nekk gëm sa bopp la rek donc ñuy Fisco yow tamit macha allah ah ñuy kontaan bu baax donc en même temps peintre ba pare nekk ci rab bi nekk ci art bi di loolu la rek gëm sa bopp la daal kon it yal na leen yàlla jàppale yoon wi ngeen jël yàlla taxawu leen si ba lépp lu ngeen ci bëgg suñu borom defal leen ko te mu gën kontaan nañ bu baax si plateau bi franchement ñoo ngi kontaan bu baax a baax di remercier suñu caméraman Teli ak DG ñu ngi koy remercier bu baax ak itam du ma ñëw ba dem te ki tax ñu toog fii di nuñ koy waxee suñu tata Awa Ndiaye madame Fall soxna colonel Fall waaw kooku macha allah démb dañu ñëw rek
non dañu ñëw démb toog fii rek wax bi mu ne ñu ñëw leen su ngeen ñëwee lan ngeen soxla table 16 lépp bu ngeen ñëwee ngeen teg wax leen ma lépp lu ngeen soxla si ku ñuy door a gis pour la première fois nit ku baax rek moo mën loolu. donc muy madame Fall ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax il paraît que bi ñu yegsee sax Cheikh mu ngi ma naan daf ko ne ñëwal defee émission bi ci biir te xamuñu mu ngi ñuy door a gis loolu baax rek moo am solo. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér ak gudd fan yàlla yokk ko ba mu yëg ko mook borom këram lii mu ñu defal nii lu rëy la te il faut nga remercier nit ki. du ma ñëw ba dem aussi te waxantew maak sama tailleur bi nga xam ne moom itam fu ma jëm rek mu dagg ba mu baax defaral ma muy Coof tailleur nekk marché Wakaam ñawal ma ñaw bi gis nga marinière bi ma defal ne ma demee ko émission dafa tàng kon Coof tailleur maa ngi koy remercier bu baax. képp ku bëgg ci li muy ñaw nag ba li ma sol neex la mun nga ko woo ci 77 355 32 28 marché Wakaam la nekk Coof tailleur di 77 355 32 28 moom mooy may ñawal sañse yi waaye nag daf tey fekk sama maman Salimata Lay ma ne ko dafa fekk ci yoon wi sama maman Salimata Lay dafa ubbi bunt yi rek ñoom tam ñoom ñëpp ñu ñëw kon dina xam dara ndax dina la ñawal macha allah moom xale bu loxoom set la te dañ ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam donc ñi ngi yemale fii émission bi di wax ne ñi ngi dig ñeneen ak yeneeni plateau yoo xamante ne ci beneen gox nii lay demee dugg si biir jeunesse bi si askan wi waxtaan ak ñoom loolu rek moo tax nu daanu jóg kon ñi ngi kontaane bu baax seen teewaay fii di leen remercier yéen ñëpp di leen wax maa ngi tëj te fàttaliku sama doom bi toogoon fii muy maa Ibra Ndooy Lébu Ndooy maa ngi koy remercier moom tam bu baax mooy ki la doon filmer Lébu Ndooy maa ngi koy remercier bu baax moom tamit wax dëgg yàlla daf may jàppale des fois affiche yi sax bu tardé bu ma ko woowee bu amee jot daf may defaral affiche gis nga sànq dama ko woo pour photo rek taf mu ñëw donc maa ngi koy remercier bu baax moom tamit di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci jàngam bi yàlla may ko muy Lébu Ndooy dëkk ba Diourbel di doomu Cheikh Diagne ak nuñ koy waxeeti sax yaay ji waaye fii ku mu mën a dimbale de amu fi maa ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp dig daje ci beneen émission incha allah